fils de xorje yow ngay bojo bojo tey lay classe ndey ba nga daw génn Sadio bu doon Jokko wala Mbeen Almadi du graw mais toobeen Medina Mansour Aydara fils de Lion Rigros duñu bàyyi mu sedd e bàyyi rek ma ko ma xool yee tal bu yàlla taal tool bu yàlla bay nit ku yàlla fal day gën a tàkk di gën a tëw fay yee fal li ma yàlla may daal boo ko bëggee nangu ci man nangu na danga ma koy fay ndax ku yàlla may baat day jàll te képp ko ko nare kale fay dama daan wéeru si ñi ma gën a jege bu ma lee ron tey du ma dem suba li ma gën a métti mooy ñu ne du ma tekki te buñ doon yàlla man du ma dem suba ñi ma gën a kawe laay jugal rapport yi ma ëpp gat fii lay duma dama jug def te man gàntuma lii war a ñëw suba man defa guma seen biir jant laa dafa leer man maay tàkk te képp ko ma nar a fay kenn laa leer na maay ki fi mujj a ñëw jiite gem bi doon maki nangu naa fier naa maa dàq rap Sénégal xam nga booy loolu dafa leer songu naa xeex naa maay seen papa jiite gem bi doon king fi ma ne yàgg naa def ay hip booba taluguma woon ay nit dama teel a rap bo ci beat booba joma naa ñu bëri fii ay beat dama yàgg bégal ay nit booba rabaguma woon ak beat li nga jëkk dëgg moo fi nekk xam nga sama rap noo yóbbu na seen beat dus naa la saaga ndey wuy sama ndey jox ma respect maay sa baay bis ni ki tey li nga waral jox respect sa yaay ñëpp xam nañ man maay bégal sa yaay sa papa sa yaay man lañu tippoo te naa sa gàll ay guddi na sibo maa tax sa mama di takk ay bin nangul sa papa la fii maay king maay fils de xode yaay jeegu gang bi naa leen café yaag sa moromu jeeg yi yaa kii la ngeembu lay sim ba mu set ngaay seen taat di sot dis ma sénégalais bu di kiri gale amoon lu ma tale dama soxor kale fu ma neex ma fale buñ ko du ma tale to sa gàlle jàlle ma ki biir pale waa di baax ngóor dudu pepe kale ma am négo